bismillahi barki borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, mbokki fondation Serigne Amsatou Mbacké, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen balu àq bu baax te di leen balu àq, di jiital ci néew ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te dolli ak wéram. waaye di siyaare bu baax ak ñaanal Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ñaan yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi. waaye di nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir fondation bi di fondation Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ci njiital Serigne Ismaïla Diop fii ci Touba. ñoo ngi koy siyaare bu baax di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom. di sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moom ñu defal tawféex di ñu defal kàttan ak xéewal ba saa yoo xamee ne liggéey bi war nañ ko yëkkati ngir mbokk taalibe yi daje ñu dem ci barab yi fasantikoo ngir di fa namm am liggéeyu sëriñ bi mu ñuy defal kàttan di yaatal sunum xeet ngir liggéey bi di gën a yaatu. loolu ñoo ngi ci sant suñu borom subhaanahu wa taala cant koo xam ne am na tàmbali waaye amu jëmakaay. ñoo ngi sant bu baax it mbooleem ñi nga xam ne wuyu si nañ woote bi nga xam ne waa fondation bi woote nañ ko, ak mbooleem ñi nga xam ne it amoon nañ yéene teewu te suñu borom dogal ñu am gànt. ñooñu ñëpp rek ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bi nga xam ne am na ci biir liggéey bi, di baal ñu ñëpp àq te di leen baal àq bu baax a baax. di sant ki nga xam ne wala di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo ayoon liggéey bi ci njiital soxna Fat Dieng. ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu mbooleem waa kër gi suñu waajur yi nga xam ne ñoo la ci fekk si. ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan ci yërmande suñu borom lii nga xam ne moom la fi jot a durus ci ay xasida wala istixfaar yoo xam ne lu ñu fi tudd la, wala salaatu ala nabi goo xam ne wax nañ ko fi, ak xasida yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi. ñoo ngi ñaan ci yërmande suñu borom yàlla na ko yàlla nangu te sotti ko ci barab bi ñu ko doon defee ak mboolem fi ko wër. kon bu ko defee ñu maase teewlu bu baax te diglu, comme que ku nekk ci ñun dangaa dagg ay yitte jóge ci quartier yu sori ngir ñëw fii ngir nam fi amal liggéeyu sëriñ bi. kon yaakaar naa waroo ñëw ba egsi ñu lay fette si naan la noppil. war ngaa góorgóorlu def sa kemtulaay kattin ba saa boo jógee nga am loo xam ne moom nga yóbbaale. waaye bu fekkee ne dangaa jógee foofa ñëw ba fii te li ñuy wax déggoo ci dara wala li ñuy wax xamoo ci dara, yow mën ngaa jàpp ne maanaam yow da ngaa ñëwoon seetaan si rek waaye yow jëriñoo benn côté. te loolu yaakaar naa mën naa ñàkk ci ab jullit, rawatina ab murit boo xam ne day wuyu ne ab taalibe la. kon ñu maasee teewlu bu baax Serigne Fallou mu ñëw defal ñu aw waxtaan ci tënk bu gàtt rek. ñu maasee teewlu ko bu baax a baax. ñoo ngi jégluwaat ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm xéewal mu tugg rafet te sama borom yàgg ñoo def ñu doon ndawi sëriñ bi ci dooli xasida yi. noonu lañ koy ñaanalee sunu njiitu sunu liggéey bi muy sëriñ Ismaïla Diop, suñ borom subhaanahu wa taala kàttanal ko ba yéene gi mu am yóbbu fa fondation sopp sëriñ Amsatou, suñ borom oyofal ko ba ni mu ko bëggee. kon mbokk yi tey sunu tem tey jii day soxal ñi fi teew tey jii, moo tax kon dañuy ñaan ngir jëmmi ki tax ñu daje fii ba jóge fukk yi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf ko tànn wax ni képp koo xam ne matal na ko na xam ni bu faatoo àjjanaam leer na, waaye bu ko matalut bu faatoo na xam ni sawaraam leer na. fukk yooyu tey jii lañ fas yéene leeral, waaye di ñaan lillaahi wa rasuuli ngeen ànd ak diglu. benn bu si nekk danañ ko leeral ban la ak ban la ak ban la.
waaye nekkul lu jafe kon benn bu si nekk buñ ko tuddee rek dana nekk loo xam ne lu neex a jafe la muy fukki yan muy fukki yi nga xam ne moo njëkk ci saaratul muminuuna muy xad aflaha al muminuuna allazina hum fi salaatim xaashihuuna nga xam ne muy fukki dénkaane yoo xam ne daf ko dénkaane woon wax ne képp ku ko matal na xam ne bu faatoo ajjanaam leer na bi si njëkk nag mooy ban mooy dafa wax ne xad aflaha al muminuuna taxe ñeel na way jullit ñi taxe ñeel lañ jullit ñi ana ñan ñoo jullit ñi kon fukki yi buñ ko tuddee rek bu fekkee bu fekkee juróom-benn yaa ngi koy jëf ci safaan nag na nga xam ne kon bokk ci xaraf laxal muumina googoo kon loolu teelu ko déglu ko baax kon boo ne xaraf laxal muumina la taxe way ne way jullit ñi mu ne ban mooy allasiina hum fi salaati xaashi'uun ñi nga xam ne ñoom dañuy taxawal julli ñi nga xam dañuy taxawal julli waaye bu ne ñi nga xam ne dañuy taxawal julli mooy ñi nga xam ne bu ñu taxawal julli dañ koy ànd ak ab sell ak toroxlu ak ragal mooy ci lan mooy booy taxaw kabar sa ñaari loxo yi nga wàccee bi nga defee kabar xarma ba noppi nga yëg ni ñaari loxo yi jàkkaarul kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala tànk yi noonu jëmm yi noonu ba xel mi tamit noonu mu ne yii képp koo xam ne matal na ko taalun ko te loolu munta ànd ak julli kon bu dee julli te jénn woo asaka kon dañuy wax ne kon julli ga baaxut kon képp koo xam ne bis ni ki tey am nga ca yëfi bopp at mi jot ginnaaw bi ñu jullee korte ba noppi nga war a xayma sa alal nga xool la nga sa war a jénn asaka jénn ko boo ko jénn wut mboolem julli yomb sa julli te nga xam ne suñu borom nangu ko kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ñaareel bi si topp nag mooy wallasiina hum anil lahwi mu'riduuna mooy dëdd bépp fo loolu nag dana soxal ñu fi teew ñii ndax bu ni asaka tey mën naa wax ne ñu si bari mën nañu bañ a am seen yëfi bopp waaye foo moom dañuy wax ni kon ñi fi teew ñëpp mënees na koo def waaye mënees na koo ñàkk a def wax foo mooy lan mooy ana nit nan lay taxawee kàbbaar julli ba sëlmal dama ko njëkkee ci yéen góor ñi nga xam ne léegi naar bi wala tubaab bi am na benn xeetu foo boo xam ne dugal na ko si ngir bëgg a rocci seenu ngëm ndax dangay gis koo xam ne bu julli jotee dana taxaw kàbbaar julli waaye bu sëlmalee rek taal na téléphone dugg ci lii ñuy wax naar bi yi ñuy wax naan football bi ak carte yeeg yooyu loolu yaakaar naa même sama mbokk soxna yi sax dañ ko xam nga xam ne kon loolu lépp day xeetu ci fo te yooyu boo bokkee da nga ko boole julli dañuy wax ni kon sa julli googee amul njariñ ñaareel foga mooy lan mooy ana toog ci garam place wala maanaam toog ci jotaay ak bu mën a doon di yàqante nga maam tey nga taxaw kàbbar julli ba sëlmal nga ne xaaral doxantu nga ñëw fekk yow jotaay bi nga ñëw bokk sax nga téye sa morom julit wala lu mën a doon nga ne kii day nangam di maanaam ñu ngi ko mën a woy waaye di ko jëw xeetu yu mel noonu kon yooyu yëpp day bokk ci foofu. wala nga julli ba noppi nga war a def ay istighfar wala def nangam nga ne ñu ko ba ko fa nga julli ba sëlmal jénn sol lu gàtt jénn wuti ji téere ne da ngay fubal li nga xam ne daanaka mën ngaa fubal bala nga ñëw timis mën na laa fekk ci yoon bi kon yooyu yëpp day xeetoo foofu. bii nag bi sopp nag mooy day soxal tamit suñu mbokk soxna yi waaye tamit day soxal tamit sunu mbokk góor yàlla yi ndax ñoom ñaar ñoo koy ànd jëf mu ne wala seen moom li furu jàng mu ne yéen soxna yi tamit ngeen wattu seenu pëy yi sàmm ko aar ko ba képp koo xam ne du seen borom kër du leen ko jox waaye julli ba sëlmal ne asalaamaaleykum sa téléphone na kar wuy ko foo nekk maa ngi ñëw fekk si la ci koo xam ne nekkul sa borom kër wala man nga ni bu waxtu julli jotee maa ngi julli waaye bu 21 wala 22 jotee bu la gisee yaa ngi taxaw ci kaw tali bi te yu yëpp dafa bokk ci liy sàmm julli kon képp koo xam ne maam sàmm woo sa pëy yi na nga xam ne kon bépp waxtu julli boo xam ne yaa ngi ko julli rek julli googee amul la njëriñ sàmm pëy nag bu ñu ko waxee nag mooy loolu sax naa ko tënk noonu ba ñëwaat mooy après ba indi sama xanaa bi mu ne illaa ala aswaajihim lu dut ñi nga xam ne ñoom seenu borom kër la aw maamal te maanaam wala seen traaya kon loolu daal ne booy xool amutu njëriñ ndax bu njëkk ba jigéen jaam lañ ko jàppoon ndax dañ ko daan jël di ko jaay waaye dañuy wax ni donte sax
jaay nañ ko ka ko moomee sañ na ko utiliser waaye sañul saa yu ko soxlaa rek mu sàkk ko mu ne fa mu taxaa war a saalika waaye nag képp ku jëf leneen yu dut yii mën a limal nii après naa indi maxanaa bi naa xam ne kon bàyyi na la ko daggan dem ca la ñu tere mooy lan mooy yàkkamti ca àdduna mooy tey xale góor yi nga xam ne léegi côté bi ñu jaaree ci su wàllum soxna si mooy bëgg naa la lool fasi naa la takk ci fartu yàlla sunu Muhammad mu gëmloo ko ba mu gëm lépp waaye saa yu ñu wéetoo rek lenn lay gis ci moom mooy àgg ci kawam ba soxna sa di ko cokkaas ba mu àgg ci kawam nga xam ne kon yooyu yëpp rek day bokk ci illa ala aswaaji amam kon loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen wattandiku bu baax a baax te xam ne képp koo xam ne def na ko na xam ne bu fekkee yaa ngi doon julli googu mën ko arrêté te xam ne julli amul njëriñ mu ram ne kon wala si noom li amaate wax ju raaxu na ak ñi nga xam ne ñoom dañoo sàmm seen dignité xam nga dignité buñ ko waxee mooy nit koo xam ne sàmm na kàddoom nit koo xam ne sàmm na diggante ak boromam nit koo xam ne sàmm na digganteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan mooy seen borom subhanahu wa taala wax la ne la jëfalee bàyyi lee jëfalee bàyyi lee nga xool lan la nga xam ne sant na la ko nga def ko waaye lan la tere nga baax kon diggante kon mooy loolu la waaye jamono ji ñun jàpp nañu diggante mooy koo xam ne am na fulla koo xam ne foo ko fekk day fas kanamam ba booy wax ak moom mu tontu la tontu gàtt loolu diggante fi mu njëkkee mooy sa diggante ak sa borom loolu mooy diggante mooy lan nam ko bëggee comme fukki yii mu ko limal nii yëpp rek daal di daje ci yow moo tax mu ne kon ñoom ñi bu ëllëgee ulaayka umu waarisuna ñoom bokk na ci ñi way doon kon mbokk yi kon fukki yaa ngi noonu mooy ngeen di taxawal julli ndax julli googu dama fay taxaw am lu ma leeral sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa amoon bis mu toog ci jotaay am ku nekk ci kanamam di julli waaye bi mu julli waaye ma ngay geesu góos di geesu waat di xool ñu wax ko sang bi daal ne kii day julli gi mu julli day xëy na moom mi ngi koy topp ca julli ga waaye dëgg xol bee julli waaye bu xol bi julli woon dana xam ne jàkkaarloo kenn ku di suñu borom subhanahu wa taala waaye mën naa wax ne imaan googu jamono ji jafe na lool ndax tey jii rek bu taxoon fii waxtu julli jot buñ jullee ba noppi ba sëlmal buñ laajee ñaata oto moo jaaroon fii wala ñaata ni mu jaaroon fii ak nit ki jaaroon fii moom ban couleur dafa kenn ku si nekk da nga njëkkante di ko wax ngir ma ni gis naa ko te war ngaa mel noo xam ne boo xasee ba kabbaar wuroo jàkkaaroon leen lu dul suñu borom subhanahu wa taala te xam ndax dañuy wax ne boo xasee ba jël sa jub bi sëpp ko si suuf jige ko sa borom maanaam dañuy wax ne yàgg sa borom maanaam diggante bu ndaw bi moo gën a sori sa diggante ak sa borom mooy xam ne sax boo ñëwee bak foofu loo ñaan yàlla suñu borom def la ko ndax yàgg sa borom dina la jigee ba taxaloo waaw nga xam ne am na si benn takta boo xam ne benn waaye daa amoon bis waxtu julli jot mu taxaw julli waaye boo fekk na moom bokk na si ñi nga xam ne dañuy sàkku ndimbal nga xam ne moom danaan dem di sàkku ndimbal waaye bi mu dajale alal ja daanaka booy xool mat na saaku bi mu ko tegee di ko julli maanaam bi mu julli teg ko ci wetam benn waaye ñëw na jël ko yenn ko waaye gis na ne lii saako xaalis sax xam ne ne moo ko teg waaye gis na ki ko jël waaye daggul julli ko da ko bàyyi mu dem loolu mooy gëm yàlla dëgg waaye ñii nii jamono ji kenn ku kàbbaar sa téléphone bi ni kar yaa ngi bës sa téléphone ba léegi-léegi sax léegi gaa ngi xewal jàkk yi boo fee maanaam bu sonné rek dangay jékki ne ok ne allahu akbar ci kaw ngir moom mu dégg la xam ne yaa ngi julli kon sa xel bi ñoom nekk ci julli gi te léegi la luy wax kan nga jàkkaaroo nga ni borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne kenn ku si nekk war ngaa sàmm sa bopp sàmm sa xol sàmm ca lépp mu fexee fees dell ci yow ndax suñu saal dafa mosoon a wax ni yàlla day daa am fulla mu ne yàlla boo koy fàttali daf lay fàttali te dañuy wax ni billahi lasi la ilaha illa huwa ku xamul dëgg yàlla man ko nit di ko def nga jàpp ne ci dafa doon waaye ku xam jëmmi yàlla suñu borom taala nga teewlu ko def ko sa xol nga wan ko ab bëgg ba mu xam ne bëgg na ko maanaam jamono yow yi ngay dund billahi lasi la ilaha illa huwa buñ la tegaloon nii ñun la tey jii mën nga teg nga faatu léegi nii maam doonte yow xamagoo fay jëm sax da nga jël sa bakkan yow tay la ko ngi nga faatu
waaye bu fekkee da nga ragal bu fekkee yow ragaloo suñu borom yaa ngi dégg maanaam yow gëm nga ne suñu borom am na xam nga ñun fii moom ñu fi teew lépp xam nañ ne suñu borom am na loolu moom kenn wérantiwu ko te fi nii ni kenn ko fi taxaw ñu ne yow gëmu yàlla attan ngaay si sa daal la taxaw reyante ak moom waaw attan ngaay si sa daal reyante ak moom te billahi ne si boo wéetoo sa bopp yow da nga xam ne yow sa gëm yàlla gis na ci lan te lam làmboo da ngay gis benn Ismaïla Diop muy taxaw palaasam am ñetti clients yi ñëw di wax ak moom ci cadre la muy liggéey moom maam ñu ne allahu akbar mais tant que moom mu nopp diglu noddu de ndax noddu dañuy wax ne bu nga xasee bay noddu lépp looy wax jàppal ne diir bi ngay wax ba ni ngay noppee booy faatu dañ koy yokk ci sa biir sukuraat waaye maanaam waxaale bi ak bañ client bi raw ko ak bañ client bi tedd tax na moom ñuy noddu mu continuer am njaayam ak waxaaleem ñaareel ba mooy mu war a dem sa dëpp ba dem jëri nangam te waxtu bi jot na de mu ne ko même mu julli donte sax julli motul sax 3 minutes waaye day dem jëlee ko ba ñëw toog bërki démb dafa am sama benn mag ba mu doon waxtaanal mu am benn kàddu bu mu wax dafa wax ni man bu yàlla taxawoon xaalis taxaw xaalis laa jaam ba pare soo ko dem suñu borom waaye dafa am lu mu ko waxee loolu gàtt xam-xam la sama xel la yar ma ne ko dey bu xaalis taxawoon yàlla taxaw nga jaamu xaalis mooy lan mooy tey bu waxtu julli jotoon foofu la ko waxee ñun dégg ko bu waxtu julli jotoon am client bu taxaw day jaay client ba nopp soo ko dem julli ma ne ko pourtant de yow de suñu borom subhanahu wa taala maanaam ni ma ko mën a misaale mooy timis jot na nga war a julli timis suñu borom ne la man day soxla naa ci yow de ñetti rakka doon laa soxla ci yow boo ko jullee ba noppi dama la ko loo neexoon defe ko nga tëgg say daal ak laa xaaral naa bàyyi ba tey rek suñu borom na kon baax na acca dama nga dem ba géej jot suñu borom na la waxtu bi jot na de te yaa waxoon na ngay bàyyi ba géej kon nag bala ngaa dem ñeenti rakk képp laa soxla nga jox ma boo pare nga àggali continuer géej jot nga reer ba suur yaa ngi dégg war a jóg jàpp nga taayal loolu moom yooyu ñii ñoo ko nii xam ngeen ko ngeen ma ne fii taay naa tëdd rek raawut nga tëdd na pourtant xoolal yërëm suñu borom te guddi nga tëdd nelaw mën naa yebal melataan muy dox dugg si biir nopp yi billahi li tànk bi doo ko nelaw gor na cëpp la boo def yërëm ne màgg bàyyi nelaw di xar nelaw di xar nelaw di xar nelaw di xar ci allah ko fajar jaam bi nga jëlee ba léegi xolu ma ne la ni nga tëdd waroon naa ko sa kaw waaye yërëm ko kon nag dugal nga ci ma ñaar yow rek ran defar ci rek nga xaaral na kii ba yépp rek te baax nga yépp ci loo ba te mbër bi ko dara ñu jàll ma fàtt ma ni lu fàtt loolu def na nga ci tëni war a ko mun la léegi doo ma léegi ñaar ka yor te ñaar yor ba mu lay ñaar pour yaa de ndax boo ko fekk tak lépp suñu julli day jël mu nekk li may sax ay ma wuti ko bàyyi noonu continuer ba ak as ba nga jël sandi ko ba an ba def taxaw def ci ñaar ñu kenn da jël ko ba rek la ko na rek noppi na ko bar naa la de ndik ay ndos ma gi entra la ngaay dama ay ndox nelaw ba ando mën ñeent xaar ane de sax bu ndaw lalo maanaam ñun dañ ngi ya ñëw teew ni ngi ñu na jox bis ak dañ commencé dañ jinn bu ak kat nek ko ñi daan tan from ñoo ta jinn maam li sax waay an du dal jinn
borom julli nag dem jëf yëpp ko xam na moom rek moom bu fekk xool ne gi mu ne uma julli léegi wal du ngeen san jul tak du ngeen gis loolu jëf yi dañ ko gën a lool waa nag leen joo jëf àdduna mën a li ko baax ba fi ci li dal par benn ci loolu te yow nga xam tey julli xoolal juróom yi ñu wax jéem ñaata mooy yoo xam ne moom sa 24 maanaam ma ah waaye ay ba yaram jiwaat kon dañ si ne maanaam 3 5 la 15 bi mooy waxtu yi moom soxla léegi boo jëlee def mbir ñetti mbir moom yaa ko moom yaa ko dëkk mu dama ne ñi nga xam ne ñoom loolu nag xam naa système bi waaye dama ko si dugg rek foofu lay daal mooy ñi nga xam ne ñoom ña ko wuy ji te pourtant de am na benn weer woo xam ne dañuy wax ni moo gën a sell ci weer wi bu dikkee mbooleem événement bu am dañ koy arrêté moo xam soirée wala sabar wala xeetu yu mel noonu ndax lan weeru koor ñëw na kon nañ ko arrêté ba weeru koor bu desee une semaine dañuy wax ni léegi promotion laay def léegi bii bu nekkoon 10 000 léegi bii léegi damay def léegi bii 3500 ndax promotion koor gi la dañ koy tëj léegi man li ma bëgg laaj mooy maam yàlla benn weer képp la bind ne jaamu leen si yéen ñëpp daf leen soxal man loolu laa bëgg laaj maanaam fukki weer ñaari benn weer muy Ramadan képp la wax ne dee leen si mboolem caaxaan bàyyi leen ko waaye yeneen weer lu la neex def leen ah noonu nga ko mën a jàngatee am na si ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor képp moo tax ñu jël seen jëb yi sukk suuf yi loolu sa daa tuuti am na yoo xam ne dañuy woor sax maam xoolal nga xam ne ñoom maanaam yenn yi man bañ julli la man moom laa ko jàpp mooy yow julliwoo di julliwoo xanaa bu weeru koor jotee boo dee ba woor nga wan ne kon ah man nag li ma nekkoon ay caaxaan la xaaral ma julli bu weeru koor jàllee boo jàllee sax ñu xam ne yow sax am naa fiq bu maanaam ñu xam ne sax am naa fiq bu ndaw nga sax xam ne yow moom doo julli waaye xam na ni yow bu weeru koor jotee da ngay tuub ab jullit ngay nekk waaye man nga ne yow doo julli suñ borom yow mënoo ko jëlal sa jëb bi sëb ko weeru koor ñëw nga woor ba noppi nga ne lànk na sax du ma julli bëri na fi ñoo xam ne dañuy woor te duñ julli bu weeru koor bi jàllee dootuñ julliti te nag bu ne naafila nag ñoo fay gën a fees nag te billaahi la si ña fa gën a fees duñ julli maanaam jëmmi weeru koor bi bu tàkkusaan jotee timis jot tusbaar jot mënoo am maqaam ba njur la ko bu dee fajar ndax bu dee tusbaar bi day fekk ñoom amatuñ kattan tàkkusaan day fekk ci jeexal tàkk timis ñi ngi yàkkamte na ko gée nag moom bu jotee la tax ñu jénn mooy rumbu xóoba moo tax ñu jénn di naafile te ñoo fay fees dell am naa fekk rumbu loolu kon loolu képp ku si nekkoon na nga si jénn suñ borom foowul caaxaanut te billaahi la si balaa nga ko xam nga tëdd ci loolu hôpital ba xam ne yow lal bi doo ko wàccaat mbooleem loo mus a def ci àdduna barki dem maa ngi ko doon wax képp ku tëdd ci lalu hôpital ba xam ne lal bi doo fu jug mbooleem loo mës a def ci àdduna ndax jamono yi ngay dund si biir àdduna loola neex man ngaa def ndax da ngay jàpp ne àdduna jeexagut waaye billaahi la si boo tëdd ci hôpital ba xam ne lal bi doo ko jug maanaam mbooleem safaan boo musaana dund ba jàpp ne yow doo mus a dee mbooleem safaan boo musoon dund donte fukki at la maa la ko wax day mel ni pépp suuf bii moo ko ëpp boobu lan nga fay nekkee naan laa ilaaha illa laa ilaaha yu jeex suñu borom nag ful la néew ma la nag suñu borom doon jéggal ndax suñu borom moom jéggalam waaye daa wóor kon la wóor nag mooy ngeen di jaamu yàlla surtout nag ngeen nekk ci ndaw Sëñ Tuubaa kon nag Sëñ Tuubaa moom faratal julli ñi nga xam ne julli war na leen nañu ànd julli te ànd ak tañ koy sellal te wattu seen bopp muy xam muy góor wala muy jigéen moo xam muy góor muy jigéen kon yii lañ wax ne tey tamit nga sàmm sa dignité ñu ne lii boo ko matalee rek ci kàttu Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ni allazina yarsuna firdawsi hum fiihaa xaaliduna mu ne àjjana ji nga xam ne moo gën a kawe ci àjjana yi àjjana ji nga xam ne moo gën a neex ci àjjana yi te suñ ci waa di ko ñaan mooy jannatul xuldi
mu ne ñooñu nga xam ne matal nañ ko ëllëg yamal xiyaam ñooñu way dondu lañu kon ngeen sàmm seen bopp bu baax a baax maa ngi daal foofu kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf. man na maa wax ne maanaam am na loo xam ne yëg nga ko ci biir waxtaan wi ndax dafa am ay ponk yu am solo yoo xam ne moom la dajale tënk ko ci tënk bu gàtt gàtt boo xam ne ci diggin wu am solo la ko indee ñu jàpp ci rek julli te julli nekk ponk boo xam ne dafa bokk ci ponk lislaam yi ba noppi nekk ci ñaareelu ponk bu lislaam ndax gannaaw bi nga xam ne gëm yàlla jàll na nga ne gëm naa yàlla suñu borom ne Muhammad yàlla suñu borom ndaw la loo xam ne yàllaa ko yónni julli moo ci topp ginnaaw bi gëm yàlla jàllee julli moo ci kon julli moomu ab ponk la boo xam ne ci lislaam ñaareelu ponk la mu nekk loo xam ne nag képp koo xam ne da nga koy def ngir comme ni ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala diglee ci ak sell ak maandu yow mën ngaa seere na yow moom bokk nga ci way texe ñi waaye képp koo xam ne nag da nga koo sàggane yow moom bu la suñu borom dabaatalut ci yërmandeem xam ne yow moom mën ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñooy way texee di te jullikat na nga xam ne ci fii ñu nekk tey bu fekkoon na àtteb lislaam dafay dox kon amaana ñu bari tey faat nañ leen mën naa am sax bu fekkoon na àtteb lislaam dafay dox amaana ko nit ñi danañ bàyyi xel suñu borom ngeen di ko jaamu am na ñoo xam ne sax ñoom weddiwuñ julli waaye dañ ko taayale defe ñoom tamit tey bu fekkoon ne àtteb lislaam dafay amit ñoom it am na yoon boo xam ne foofu la lislaam war a jaamu wala war a jaaroo ñoom kon daal waxtaan wi moom ay points yu bëree bëri feeñ na ci kon nañu gën a góorgóorluwaat ngir jëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla suñu borom bi mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun ne sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu di ma jaamu kon ñun ñëpp war nañoo xam ne adduna bi suñu borom dañoo fi indi ngir ñu di ko jaamu te bañ ko bokkaalik dara ndax kat suñu borom maanaam jaamu gi ñu koy jaamu jëriñu ko dara yokku ko dara ñàkk koo jaamu gi nga xam ne ñenn ñi dañ koy def it wàññu ko dara yokku ko dara waaye ñun def gin koy def loolu ñun lay jariñ ngir ëllëg fa ñu jëm képp koo xam ne jëfoo fii dara ba léegi foofu nga jëm doo fekk dara te bàmmeel kat bu fekkee da nga bëgg mu neex faaw da ngay jëf yi ay leer yoo xam ne mooy leeral foofa waaye boo nekkee ci ab safaan ba noppi bëgg foofa leer loolu yaakaar naa nax sa bopp la mën a tudd te sëriñ bi nga xam ne moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg moom suñu borom da koo jaral lool mu jaral ko ñu génne ko ci dëkkam bi mu nekkoon yóbbu ko ci ay gox yu fasanti ko ay dëkk yu sore te dëkk boo ko wàcc la bi njëkk a def mooy day julli la bi njëkk a def mooy day samp jàkk suñu borom bi nga xam ne moo ko jaral akub yónnanteem jaral ko mu dugg ci géej gi jël ab deram sànni ko ci biir ndox mi jël jëwam bi sëpp ko ci biir géej saa bu siggee jëbbi tax suuf loolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko jaral kon nag ñoo xam ne suñu Tuubaa moom nekkutoon ci ay caaxaan nekkutoon ci ay tappale suñu borom da koo jaral moo xam ne suñu borom li ko jaral maanaam jëm dëgg moo ko mën a may mu jël lépp jaay ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba am lii mu am tey kon nag nañu xam ne adduna man amila saalihan fa li nafsi lépp lu waaye jëf rek sa bopp la kon nag nañu fexe ba jëfal suñu bopp loo xam ne bu duggee ci biir bàmmeel danañ ci mën a jëriñu ci adduna fii ñu nekk waaye jëriñu fa la ñu jëm ëllëg insha allahu taala kon yàlla ñu suñu borom defal dégg ak topp yàlla suñu borom gën a kàttanal suñu fal yàlla suñu borom gën a dolli xam-xam te yaatal ko suñu borom saxal ci ak njub te ñu saxal ci nekk ñu ngi bokk ci ñi nga xam ne dañu gën a bokk ñi nga xam ne ñooy ñi gën a bëgg-bëggu sëriñ bi te bëgg-bëggu sëriñ bi moom du lenn lu li yàlla ak yonenteem digle nekkul li nga xam ne mooy li yàlla ak yonenteem di tere loolu kese la delluwaat di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha liggéey bi nga xam ne sóob na ko suñu borom yàggal ko fi lool boobu àggale ko te su ma yeneen tan ànd ko ak moom waaye di bari ak cant ak siyaara sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu mu nekk jëmm ju tedd joo xam ne mbooleem ko di ab taalibe murid rek yow yaa ngi koy safoo bu suñu borom dimbalee nag ñu bokk ci mbooloo mi nga xam ne dañuy xeeñtu ak mbaaxam ak bëggam suñu borom dogal ci ñun ñu am ay bis yoo xam ne dañ koy def di ci daje ak moom ngir di taxamte ko ci jëmmam ju sell jooju loolu war na ci sant suñu borom bu baax a baax di sant bu baax suñu Ismaïla bi nga xam ne moo jiite fii ci Touba di santaat ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoo aay woon liggéey bi tey di ñaan suñu borom defal leen tawfiix adduna ak àlaaxira te suñu borom saxal ñëpp ci ak njub rek barkeb sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. du ko gën a yomb kon ñi nga xam ne suñu borom dimbali na leen ñu bokk ci mbir yu mel nii nañu am pas-pasum ne lii nag war nañ ci mën a amee ngërëmal sëriñ bi kon nag ñoo ngi sant bu baax wayjur yi nga xam ne
ñoom ñi ngi bàyyi seen doom ñuy ñëw ci biir liggéey bi kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax na ngeen xam ne daal saa bu jógee fii rek ci ñun ñii la jëm ci te ñun ñi lekkeewuñ fi lu dul maanaam liggéeyal sëriñ bi jaamoo ko yàlla waaye nag di jaamu yàlla di ko liggéeyal sëriñ bi comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee woon kon daal kaddu yooyu la di kaddu cant yoo xam ne mi ngi jëm ci soxna Faty Dieng kon waaw kon ñu joxaat suñu tool mu am kaddu yu ñu ci jàll incha allah. maa ngi jégalu baax xëy na du bëgg a wane sax waaye sa bopp bu baax a baax muy xul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad képp koo xam ne am na tawatu dënd ak tawat gu mën a doon moo xam asma moo xam estomac wala moo xam lu mën a doon donte jàngoro boo xam ne sax mënut a wér képp koo xam ne jël na ko diiru 3 mois bañ ko bàyyi ba saa yoo xëyee nga def téeméer boo dee ba miin ko nga def ñaar téeméer bu dee ba bari nga def loo man ci kàttan sama tàngalaa bépp feebar boo xam ne médecin tër na ko garab bu ne naan nga ko mënoo wér nga am asma surtout mu sonal la lu mën a doon dana wér ci kàttan sama tàngalaa kon bu ngeen fi jógee saa yu ngeen xëyee nañ ko saxal loolu yomb na ndax seytaane daa mosoon a ñëw ci yéen sallallahu alayhi wasallam yéen bi laaj ko ne ko waa yow kan nga gën a bañ mu ne ko xanaa yow mu ne ko lu tax mu ne ko yaay ñëw fekk jigéen ñi di njaaloo góor ñi tamit yaa ngi dégg di jaxasoo di def lu ne di mbugal nit ñi nga ñëw fexe ba sellal ba jëra leen fi mu ne ko kan moo soppaat mu ne ko xanaa ki nga xam ne day julli juróomi waxtu yi mu ne ko waa kan moo soppaat mu ne ko xanaa ki nga xam ne day bari li muy tudd xul huwallaahu allaahu samad nga xam ne kon képp kuy faral di tudd xul huwallaahu allaahu samad rek yaay ñetteelu saytaane ki mu gën a bañ ci àdduna ndax lan ba mu ko laaj lu tax loolu dana ko maam jëmmi saar xul huwallaahu fi mu commencé ba fi mu jeexee mu ne jëmmi loolu boo koy tudd man su ma koy fekkee man saytaane damay parce que lan jëmmi suñu borom la mu ne alxuraan nag baqara ba naasi lépp lu suñu borom wax bépp saar bu suñu borom wax dugal na si nit mu ne saar wi képp la suñu borom wax te dugalu si nit jëmmam dong te man ñi muuma ko moo tax képp ku koy bari di ko wax yaay bokk ñetteel gi ma gën a bañ ci àdduna ndax lan li muy saafara te daa bëri tamit ñum saafara kon képp ku am tawat ju mën a doon rek na nga ko saxoo tey bu ñëwaatee raakoon ba toog fii kenn ku si nekk boo ko defee boo xee fekkee gis nga ko li lay rasul yi na nga taxaw wax ko bu ko defee ñenn ñi man ko jëriñoo jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu di nuyu sunu waajur bi nga xam ne moom lañ taxawal nii di kilifa ak soxna Faty Dieng mi nga xam ne moom la waa fondation bi fekk si woon fii ci barabu tedd bii nii ñu ngi lay nuyu di la siyaara di la baalu àq bu baax te di la jéggalu ci yeex a dikk gi ndax yaakaar naa jaadu woon na bu yàgg-yàgg mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk si fondation bi ñu ñëw fii nii ngir seereel na la sa mbokk sa doom ji nga xam ne mi ngi bokk ci biir fondation soppay Sëriñ Amsatu bi ñu ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi tey di ci yaakaar am ci ngërëmal sëriñ bi te yow sa jëmm nga yombalal ko mbir moom ba mën koo def kon jaadu woon na bu yàgg-yàgg mbokk taalibe yi ñëw fi seereel la bëgg-bëgg gi nga xam ne moom am na ko ci biir sëriñ bi waaye te bëgg-bëgg bi nga xam ne moom am na ko ci biir liggéeyu sëriñ bi te muy fondation soppay Sëriñ Amsatu Mbacké mu nekk jëmm joo xam ne képp koo xam ne ab murid nga tey wuyoo ne ab taalibe nga yaa ngi safoo di jotaayoo ak moom wala yaa ngi safoo ngir di bokk ci liggéey boo xam ne daa jëm ci jëmmi Sëriñ Amsatu Mbacké moom noonu ndax mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi maanaam di wuyoo sant wi di sant bu Mbacké yaakaar naa yaa ngi bàyyi xel Sëriñ Amsatu Mbacké moom nga xam ne mooy moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké kon nag yow ñoo ngi lay sant bu baax ci jàppandal gi nga xam ne def nga ko ngir soxna Faty Dieng mii saa boo xam ne liggéey bi soxla na nga bàyyi ko mu ñëw ànd ñun liggéey bi loolu ñoo ngi la ciy sant cant goo xam ne am nag tàmbali waaye amul yom gaay tey di la ñaan suñu borom yàggal la fi nga yàgg koo taxawu suñu borom sàmm la yow it nga yàgg koo sàmm suñu ma defal la tafeex àdduna ak àllaaxira barkeel dund gi defal la dund gu tey gu ànd ak ngërëmal sëriñ bi ci barkeb xasida ak barkeb ki nga xam ne moo tax ñu daje fii ñoo ngi jégalu kàddu yu baax ndax yitte yi daa xaw bari wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi sant bu baax Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen murid yi Hamza TV. Hamza TV. seenu bay Hamza. seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yal na jëm kanam yal na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yal na ko suñu borom yeggale yal na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen
lu fi waay ñaan rek yal na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV. seenu bay Hamza. ma sàkk def ma ceddo may ku gamul manoon nga ma wàcc bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gamul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma